Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamualaikum Cheikh bi mang lay siaré dila ñaan ak jamm te di sakku ci yow ak ñaan tay jéggul dila jéggal nak ci kaddu gi nga melni seen yoon bi sunu yoon wawan dootul sama yoon bobu nekkatul sama yoon légui dé sunu yoon wawan lama ci génné lama ci xir bama dem makk moy yalla mama xir bama tim alquran diko jang di jima xam lamuy firi koko moma mom moma xiram ci ma dan julli diko neub di wor diko neub bu mujju mo xeer ma ci dem makk waaw yalla momu mom la koy sante lol dong nak yalla ma ci xeer waaw ndax lama xeeron ma nekkon ci deugar bop di julli diko neub di wor diko neub te bu jekk ba dawuma ko def kon ma repete wat nako yalla subhanahu wa ta'ala momu moma nara won ay kemanam ba yobuma makk pour won ma ñi ñu gem alquran di dund alquran ñuy dundé ma gess ko bama démé fofu samay beut gëna mulé ko mbalan man mo mourem nak ni mourer ma dal di dawni damay seti alquran bama egge ci alquran tasafa ko mako leral te yalla tax muy comme nama ko waxon ibrahima khalilu yalla na yalla doliko ak wër yokol ko xam xamam te fay ko fon may ko fon gudd te def ay jëfamit mu yag ko deppale jëf yonnante bi ali sallatu wasalam yalla subhanahu wa ta'ala dal mo muri samay beut moma nara baxé won ma alquran ma jang alquran la siyaré dila ñaanal jamm tay sakku ci yow ak ñaan yalla na yalla defal ñu deg ak tok wa salatu wassalam ala man la nabi tabah alhamdulillah wa salatu wassalam ala rasulillah wa cheikh bi mang lay siyaré bu baax waaw man bo nek duggé ci ab auto jëm bur mom mën la man ties la jëm yow da ngay wacc man dama dugg ci auto jëm bur auto bi néma ties la jëm ta ma joggé Dakar damay wacc man lé dama doyotul dama doyotut ba ma ñaké doy motax ma genn ci man ko ca nek yedduma la méréwuma la méréwuma la amna samay ben mbokk yu ci dess awuma ak ñom ben problème waye comme lama lay wax dama doyotut doy nak ak ñaka weddi dañoo bokut ñak doy mi ngi melni Sénégal gogu ma juddoo nek fi amone fi profession métier mécanicien ambossé fa ñumay fay par wèr ma dem ba lolo doyotuma xalat na ni li doyuma ma bayiko ñew Italie ndax ni mo upp xaliss mo upp ak fay lol taman lima jaaxal moy man Senegal da ngay nek ci tarikh bo xamni ñom ñoon yor nañu ay soxna serigne ye yor nañ ay soxna yo xamanteni dañ daan bokk benn dekk benn kër benn neek menn mbaj xey bayyi len ñu dem nekkat ñu xey bayyi soxna sa mu dem tanu am ak mom sax ay dom soxna sa dem sey ci benen tarikha fa ciow du jip ken dula poser question du len poser question ni len li tax ngen ci fu sukkur serigne ba dem di sey ci kenen te pourtant lolo gëna graw mo gëna jigeede nga xam secret yépp leppam nga xam ko ngen di bok benn neek men mbaj benn lal ay am ay dom ay at ñu xey ni la yewé nan la nga dem pa man kon bay magat bu toge ba yag ñu yewé ko mo dem ci benen tarikh ciow man na bañu jip ciow man na jip wutina benen tarikh budul boba ndax doyotum ñoñe la ca nek lan ca jang bu len doye ñom nañ ca tok man dama doyutut vraiment c'est clair et net comme ni nga xamanteni jigen jey sey li tax nak démocratie xana amutut ndegam jigen sey xam secret yo yep ci biiru keur fukki at ak juroom nek ko ñom benn ñu xey bayiko mu dem wala mu xey dem wala mu ñaan bat dem te ciow amut jam am wuti benen jëkër nek ci jam ah kon kay wax deug yalla ki nga xamanteni lool lepp sekku wona ko mom fanwéré at mi ngi ci all bi gisunu ko wax deug yalla koko warna meuna dem yonam de dile siaré bu baax nak bu démocratie amé assalamu alaykum cheikh bi ma dolé la ci ben affaire tamu gatt xam nga lolou sunna nga ko tuddé mais man tuddé wumako sunna ndax djébal na la sans bop adina ak alakhirah waw lolou du sunna lolou dama len laaj budé sunna la wala du sunna man jangana alcorane gisumako ci koko ci gis namako indil té man alcorane lay consommer waw man borom saret bi ben mako wax sama force yi ma yoré sunna lay dundé force sunna la waaw gisumako ci alquran gisumako ci sunna taman yonante bi ali sallatu salam moy sama serigne digeluma lol gisumako ci waaw kon kay wax deug yalla deug jarul ñuy guddal laaji nak afki bi mom bay magat lima la wax rek moy lon doyotuma bana waaw doyotuma nekatuma ci dila siaré bu baax dila ñaanal jamm di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala lepp lu ñuy doy ak lu ñuy gëm na nek lo xamni dal bis bu ñu gisee yonante bi ali sallatu salam du ñun ñoko koy expliquer mu sokko xam dulun koy présenter na nek lo xamantene mom dal mo nako présenter won
mon ko présenté won ñukoy jaamu yalla waye luñ koy présenté mom yonante bi alayhi salatu wassalam lolu du ak jaamu yalla te lima nekkon xamna ni bu ëllëgé luñu présenté yonante bi la alhamdullilah wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd assalamu alaykum cheikh bi yow le sa laaji tontu ngako comme borom tariha ba sunna la doon dund kon kay and nak man momit na and ak man li tax nga may yebal pour ma top ko mom comme sunna lay dund te sunna yonante bi alayhi salatu wassalam moko fi indi mom la ko yalla mom la yalla subhanahu wa ta'ala yoni mangi ci li yonante ben digle li tax ngeen beug ni kon man il faut ma yewu ci koku muy jël bima jox te xamna fu may jëlé man xamna fi muy jëlé xamna ko comme mi ngi melni xaliss bima ñew diko wuti itali xamna fiñ koy wuti li tax may xaar kenen mu may wutali dima jox legi kay kon nan tassé ci yonante bi alayhi salatu wassalam ñun ñepp mais il faut ma jaar ci bo la mom ak sahar la go xamne mom mo yor moy chef de garbi il faut ñu jaar ci garbi pour mana dem loolu la lay laaj ba xam mom lan motax ngan ma par force damay tok ci tariha koku man legi amna sama tariha man itam force ko koki ngay wax da fay fekkon ay tariha li tax mu bayyi won fi tariha yoy wuti tariha ci tariha la nekk ay mamam nekk ci ay bayam nekk ci tariha li tax momit mu bayyi ko li tax bam ko baye yow niwo ko continuer ci li tax ngay wuti tariha continuer man bayina tariha bobu wo dem nan top na sama tariha a problème bi fofu la nek li tax ngan ma yow na tok ci mom rek waw wala nga man fama nekkon mom mo len fa mom ñu moy seen kilif legi kay man nan bok ñun ñep rek nek ci tariha sunna yonnati bi ali sallatu wasallam ko mo fiñ dekkon nan ci and mais par force na mon dal rek il faut ma jaare ci mom wala duma walabal wala duma walabal kon man lima nek yow dama lay laaj ndax lima nek walabal na wala walabalu lima nek nga xamanteni lima nek tay diko dund baxna wala baxul yow lolu ab laaj la bu meuna poser wat bu baxul neema baxul alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah waw cheikh bi waw bima ci fess deug de bay fetterlu sama wajur dundatul waye sama wajur wo bu dund nit ku ci neew do la lay doon ndax bimuy faatu temeri atam ñetta ca manki waye man mi wax de giñna ci yalla amna yaqin ni sa bay bu doon dund li leer ci sama bop bi dina ko jël ndax xamna ni billahi wallahi wa tallahi mom kuko doy kuko ko kuma nawon la won ndax xamna ni ma deggo won ci lumay wër ak djub gum ma yare won mu nek ci man sax ci deug te man ma gëna na nek xari tamit ci ak njabotam du ñak li may wax amna ñu nek ci groupe bi xam ko man la ci gëna na degg samay wax man na ci gëna na degg sama wax ndax man ci ñiko gëna na deggal la ta momit ak degg na kuko nangu wona diglu la kuko mana diglu la même amna ay kilifa yu daan ñew ci man di ñew ci mom bu ndaan mus di ñew ci man da len di wax def len attention bu ngeen ko tege lu mënul dina ko tege de lolu mom xamal nako ci man kuko ci teglo wala nga wax ko ci luddul deug da koy jindi tek fe billahi wallahi wa tallahi waw wax nako sax ay serigne ñu len seen ko ngeen yi ngeen def bu len ko yeggal ci mom waaw parce que man bobalu touti la mais ful ak fayda xamon na ni man kuko yor la te ku deug ñor la te ku nango gor gorlu la ci lu ci lu bax waaw te musuma atté kenn musuma fayal bor lolu xamon nako ci man tay ji boor na ma te wer na ma cieng li bu doon dundu dina and ak man waaw dina siaré bu bax dila ñaanal jamm